mu tamale ko ci bisu jima ki nga xamanteni moy ko tedd ki di cheikh ahmadou kramba ki no reñ doon ñu dem ci cheikh ahmadou bamba khari rasoul li ni moy li nga xamanteni moy ligéeyal yalla waaw nga xamanteni ni bu wër la bo gisé li tay moy ligéey bo gis du nek day am preuve am résultat donte yag nañ di dem ligéeyal cheikh ahmadou kramba ki no reñ ci région bu nek ci zone bu nek tay serigne bi taamu ne tay sanjara lañ waré mo bokk talib yépp ñew ta téwul soñé nañ ci mbokk talib yi wo nañ ci ñepp dem nañ ci képp kuñ wara dem ligéy ku tédd ki amna soñé waye amul xaaré ndem ku ci nekk ku tédd ki néna ñun jeunesse Sénégal dañu wara doon exemplaire tous les pays rawatina Afrique ay référence lañ wara doon buñu jog di dem nañu tok défar suñu réew dem ñepp buñu jogon dem suñu bayyi dem kon dara du fi tabaxu ñun buñu toggé tabax suñu réew lepp lo xamanteni moy développement dinako am té ku tédd ki mom moy développement Sénégal ci Ahmadou Bamba Khadim Ousmane re jere jeufa tété Cheikh Ahmadou Kramba ke no reñ ci côté autorité yi dëkk bi est-ce que liggéey bi ngeen di def ñom ñew nañu japp ci appuyer dox leen sen soutien wa comme liñ ko waxé nonu ci autorité yi dem nañ ci ñu bari ta donte nak duñu lim tourner buñu waxé dinañ ki quoi dinañ comprendre mais sen taxaway ci mbokk talibé yi ak ci jeunesse bi mën na né dafa dess bu déssé wut ci bobba tamit ci nit ñuy bolél da fay dess waaw da fay dess ci côté yépp waaw ñu ngi saku bu benen yone ñom ñu gëna xam sen taxaway ndax bu fekkon téni lénen la wala sen yëfi bop dina démé nenen ñu du ñi ataga ñun ci population bi lañ bok ay jeune lañu satchu ñu defuñu lénen dañuy liggéey kon buñu amaté yi nga xamni moy suñu yëf nañ ci ñëw appuyer ci parce que ëlëk mu ngi ñëw ta dañ ñuy soxla waaw mbay nak ci sa wéwu tank non lañ ko bëggé nañ koy doxalé non deug la bu ngeen joggé fi fan ngeen wara démat wa comme tay ni amna ñoo mbokk talbam ñu ngi ñoro ta instant bi mën na né déssé nañu tiajay déssé nañu mbour déssé nañu pour déssé nañu gay ndjay Fatick Kaolack fon kon actuellement ni da ngay na tass wa dañu tass mais amna zone yo xamni mëna buñ ci dem ak région yi dañuy def par étape par étape lañuy def wa comme que bi sanjara la mën na am commandant bi dina wax ni bala dimanche bi di ñew tiajay lañuy dem wala fat wala mbuur te inshallah fuñ ci dem tamit suñu propre moyen mo ñuy demal xaruñu ci ben politicien ci dara parce que ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amna lepp ta moy borom lepp doy nañu ci fepp doy na seuk wëru way ta doy na seuk laq way jajeuf jajeuf fall.